محمد كان فضله لا ينتهي ولو كرامات تحيره قولا بسم الله أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu baaxoo topp fii ci chaîne YouTube Touba Kane TV ñi ngi ci fii ci Touba Kane ni ñu ko baaxoo àndoo ak yéen waxoon nañ ko ci suba ba léegi ngeen di ànd ak ñun liggéey bi ñu nekk ci jeexantal li nga xam ni moom lañ ñëwoon tey di jébbale adde yi nga xam ni moom la Baye Fall S.Modou Kane yi baaxoo di amal ci at bu jot tey ji yamoo ak 14 février 2021 yamoo ak ñeenteelu at bi nga xam ne moom lañ ko amal ñu nekk ak jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Ayoba xam naa bala ñuy dugg ci lenn ci jataay yi nga xam ne moom lañ ko war a ànd ak moom ci mu leeral ci wàllu liggéey bi dañu koy jox kàddu gi mu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan ñu doog a dikk ak moom ci laajo yi jëwriñ sëñ Ayoba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw waaleykum salaam sëñ Massamba ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo te di la ziar équipe bu Touba Kane TV bi yëpp di fas yéene indi ay leeral ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Cheikh S.Modou Kane bi di adde yi nga xam dañ koy dajale mu jëm ci jumaa ji nga xam ne Serigne Cheikhouna Kane mi ngi koy tabax fii ci Touba Kane. jërëjëf jëwriñ sëñ Ayoba mu mel ne tey jii ko gis liggéey bi nga xam ne moom ngeen liggéey xam ne avancement bu rëy am na ci ndax niñ ko waxee ci biir liggéey bi am na lu fi xew di mbas mi nga xam ne boo xoolee ci wàllu liggéey yu bëri day mel ni dañ koy taxawal ni waaye ren mu mel ni li ngeen doon def dafa gën a yokk ndax tey bu ñu xoolee adde ji fi ñëw jëm ci wàllu liggéeyu jumaa ji mu toll ci 21 millions ay quelques yoo xam ne Baye Fall S.Modou Kane dajale nañ ko ci biir dajale googu nag yow yaay coordinateur bi nga xam ne yaay coordonné mboolem liggéey bu aju ci wàllu Baye Fall S.Modou Kane xam naa dañuy njëkk a laaj rek si cosaanul coordination boobu nga xam ne moom ngay depuis ñeenti at ba léegi nga nekk ci coordination boobu di ko coordonné mbokki taalibe yi nan ngay def ak coordination boo nga xam ne mbir mi mën a coordonné nii ba mën a dajaloo nii ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee. waaw xam naa li ci njëkk rek mooy dikk ci cosaan li nga xam ni mooy ni ñuy tuddee Baye Fall S.Modou Kane mooy rek mën naa ni mooy jaayante rek jaayante moom yoonu murit képp ku ci bokk nekkub taalibe li la ciy boole mooy jaayante. ndax Sëñ Tuubaa ba ko suñu borom joxee ndigal ngir mu woote dafa wax ni ña nga xam ne ñoo nekkan ca daara ji di jàng ak moom mu leen képp koo xam ne jàng moo la fi indi mën naa dem wéyal sam njàng feneen képp koo xam ne lim bëgg moom nga bëgg fa mu bëgg a dem fa nga bëgg a dem nga dikk jaayanteeg moom loolu jaayante googu kon mel na ni moo sos yoonu murit loolu tamit boo demee ba ci cosaanu lislaam tamit jaayante di ci am wàccuwaay bu mat sëkk ñuy fàttaliku ba saabay jaayante woon yenente ba aaya ba wàcc dig leen àjjana loolu kon mel na ni jaayante kon fi lañ ko fekk lii tamit liñ ci tuddee Baye Fall it weesul jaayante rek ndax du ab daayira du ak mbootaay du ak ab organisation du yooyu yëpp du ci leen rek la mooy dajale ay addiya yóbbul ko sëriñ bi mu def ko ci jumaa ji loolu it li ko sabab mooy suñ borom dafa dogal Serigne Cheikhouna bi mu amee yéene ci yëkkati jumaa ji ci pas-pas ak gëm yàlla suñu borom rek ci la ko teg waxal na ko boppam ba tey wax na ni ba mu koy door am million bu takk teg amu ko woon waaye nag gëm yàlla ga ak wakkirlu ko suñu borom ga loolu moo tax mu sas ko mel na ni it suñu borom seetaanu ko ndax at mu nekk mu ci am lu kawe njortam fii mu toll ba mu koy door kenn foogul ni jumaa ji dina toll fii waaye nag dafa fekk ni ki ko door gëm yàllam ak gëm S.Modou Kane dafa nekk lu wér moo tax yàlla ak Sëñ Tuubaa ak S.Modou Kane fekk si ko ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi nag bi mu ko dooree moom yàlla da ko bindee du kuy sasaate ci li jëm ci wàllu addiya kenn mës a dégg kenn mës a gis Sëñ Cheikhouna sas ay taalibeem kenn ci ñoom ni ko dama bëgg nga indil ma nangam dama bëgg nga def nangam nit ñi ñooy xool li nga xam ne moo seen digganteeg sëriñ bi li nga xam ne war nañ koo def rek ñu def ko. bi yàlla dogalee mu door wàllu liggéey bi te dajale fi magi taalibe yi ak daayira yi xalaat yu bëri jiboon na ci li aju ci wàllu ni ñu war a financer jumaa ji ba ci biir xalaatu taalibe yi am nañu xalaatoon nañ def opération tonne
ñëpp jaayante tonne mooy 65000 boobu nga fi doon dégg ay at ba ci yàgg am ñu ne dina bari nañ xool lu oyof jigéen benn saako ciment góor ñaari saako loolu tamit mel na ni wéyal nañ ko ñaari at mbokk taalibe bi am ci positif bu baax it wax dëgg yàlla wane ci seen yéene ak seen pas-pas ci biir xalaat yooyu it am ñeneen ñu xalaat ni jumaa jigéen li nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee nga xam ne dafa bëgg lépp luñ ciy def mu nekk lu wér lépp luñ ciy def mu ñu xool la gën ñu def ko ci wàllu taar ak ci wàllu dëgëraay loolu mel na ni kon am nañu ko sëñ bi bëggee noonu ko sëñ bi bëggee it kon dafay laaj kon njëgu jumaa ji kon njëgu kawe lay doon kon ci wàllu li nga xam moom lay jar bañ càmbaree ba gis ni kon sëñ bi li mu bëgg moom du lu yomb ndax lu ba la gën ci mbir yi la bëgg kon mel na ni kon am na taxawaay boo xam ne da koo laaj taxawaay boobu nag moo tax yenn ci mbokk taalibe bi xalaat ni kon comme yàlla dogal na am na ci taalibe sëñ Modou Kane yi ñoo xam ne yàlla yamalewul ñëpp am na ñoo xam ne yàlla dogal na am na luñ mën ñu ne nañ yëkkati listub jaayante boo xam ne dañuy fexe ba ñi nga xam ne yàlla mën noo am na lu mu leen mën noo ñu am fuñ commencé kon ngir jaayante ci loolu ci kaw loolu ci biir xalaat yi ci la turu 200000 woowu jógan ci loolu di ab tàmbaliwaay rek ngir jaayante bi loolee ba mu jibee li ëpp ci xalaat yi déggoo ci wàllu 200000 yooyu ñu ne kon nañ ut listub jaayante boo xam ne ñu nattoon ko ca ndorteel ga ci 200000 ñu fexe am téeméeri taalibe yoo xam ni nañ jaayante 200000 bu ko defee dina mat 20 millions ñu mën di ko indil sëñ bi ci li nga xam ne mooy wàllu jumaa ji loolu mooy cosaanul Baye Fall sëñ Modou Kane yi ñu tudd ko turu Baye Fall jublu ci rek liggéeyal sëñ bi waaw jublu ci liggéeyal sëñ bi comme ni ko ñëpp nekk ñeneen ñi nga xam ne xañ na 3000 lañ daan joxe benn saako ciment ñii doon joxe ñaari saako ciment ñii doon joxe tonne ñoom ñëpp ñoo ñuy joxe 200000 ñoo bokk yem képp ci sëñ bi ndax lépp rek ci sëñ bi la jëm te sëñ bi amul luñ koy xeebal wala luñ koy yéemal loolu ak jaayante la woon rek waaye du caage nag sax ku joxewul 200000 lu ëpp lu mat 200000 doo ci bokk wala doo ci joxe du caagi nag it ku joxe lu ëpp 200000 it doo ci joxe wala doo ci bokk demeewut noonu ni mu demee rek mooy bu ñuy dajale addiya pas-pas bi ak yéene bi nga xam ne mbokk taalibe yi moom lañ am mooy joxe 200000 ñu ëpp ci ñoom waaye kenn ku nekkit boo fasee ba commencé joxe fas sa kantan tool rek fa ngay mën a yem te it ci diiru ñetti at yii ñu ci nekk di ko dajale yëpp kenn ku nekk la nga am rek nga joxe. waaw kenn ku nekk bari na nag yu bari yoo xam ne ca ndorteel ga da nga ko ci doon dégg waaye yooyu yëpp demeewut noonu li mu demee mooy ay mbokk taalibe yu dajale addiye yóbbul ko sëñ bi kenn ku nekk la nga ci am loolu rek nga ciy joxe la nga ci boo amee lu ëpp 200000 joxe boo amee lu manqué 200000 joxe loolu rek noonu rek la liggéey bi tëddee diirub ñeenti at yi nga xam ne moom lañ génn. waaw mu mel ni jëwriñ xam naa wax nga ci cosaanu liggéey bi ni mu demee waaye ñu leeral mbokk yi ñu seetaan ni addiya yi ñu dajale ñoom nekkul ni mooy addiya ji nga xam ne mbooleem ku bokk sëriñ bi moo koy dajale déedéet ni mu ko leeralee ci biiri kàddoom mooy dafa am benn kuréel bu jug tuddee seen bopp Baye Fall sëñ Modou Kane ngir gën a liggéey bi doxin wu gën a gaaw ci doxin wu gën a gaawoo ci lañ sasoo kenn ku ne ci Baye Fall yooyu danañ commencé ci 200000 mbooleem ku ko mën nag loolu dañ la ciy woo xam naa dina ci dëkk léegi ci biiri kàddoom waaye jëwriñ kon tey bu ñu agsee fii di ñeenteelu at bi ni ñu ko waxee ci ndorteel yi ngeen commencé ko ci at yooyu ba mu agsi fii ren mbir mi gën a doy waar gën a yéem ñëpp mooy ci 21 et quelques millions yoo xam ne jëbal ngeen ko sëriñ bi coordination boobu jëwriñ naka ngay def bay coordonner mbooloo mi ba ngeen mën a am lim bu toll nii. waaw loolu coordination bu yomb la ndax li tax mu yomb bu fekkee li kilifa gu baax gu doon wax rek naa joxe bi dafa jiitu laaj bi moo tax positif bi dafa jiitu soññee bi moo tax dajale gi du jafe noonu. bu ko defee li nga xam moo am ci wàllu coordination boobu bi nga xamee ni xalaat boobu ma doon wax sànq taxaw na bañ juboo ci ma fàttali ni wàllu xalaat gi mi ngi jógee ci mbokk taalibe yi nekk Italie ci la xalaatu liggéey bi ca ñoom la njëkk a jógee ñu jàllasil ko waa Sénégal bi loolu amee ci lañ xam ni kon ibbi liste boo xam ne ñëpp ci bokk yem képp kuy taalib sëñ Modou Kane boo xam ne yàlla dogal na nga am foo ci mën a féete ci wàllu jaayante boobu rek ñëpp ñoo ci bokk yem bu ko defee ci lañ koy yaatal mu jóge Italie di base bi ñu nekk Italie te man ko bindu kenn ku nekk ñu leeral la ko nga bindu jaayante ne di nga joxe
di nga joxe loolu 200 000 yi. bu ko defee ci lañ ko yaatal tamit ci yeneen gox yi féete ci àdduna bi boo demee tey Brésil am nañ fa ay membres nga dem Argentine am nañ fa ay membres nga dem États-Unis am nañ fa ay membres nga dem Corée du Sud am na membres yu fa nekk nga dem Gambie am na membres yu fa nekk nga dem Mali am na membres yu fa nekk ñooñu ci wàllu diaspora bi ñoom ñoo nekk foofu nga dem France am na ñu fa nekk tey Espagne ñoo ngi ñuy dégg ñoom tamit ñetti at yëpp ñu ngi leen di taaxirlu képp kuy taalibe sëñ bi bu nekk Espagne loolu xam naa ci jeexantal gi dinañ ci ñëw bu defee boo ñëwee Sénégal tey Ndakaaru am na ñu fi nekk ak Touba. donc loolu mooy sampit yi nga xam ni Baye Fall samp nañ ko ci au niveau international. bu ko defee wàllu coordination boobu noonu gox bu nekk ci gox yooyu ma lim am na ñu fa nekk taalibe sëñ bi yoo xam ne ñenn ñooy sosu ngir dajale addiya jooju. donc du lu ñuy samp nit wala lu ñuy nitee jëwriñ jë wala nitee nangam man mi sax duma ci dara. duma ci lenn lu dul li ci nit ñëpp doon wala sax nit ñëpp ñoo ma ci tane ñoo ma ci gën a jàmbaare ñoo ma ci gën a am positif. bu ko defee boo demee Brésil ak Argentine sëñ Alaaji Fall sëñ Omar Mbuub ñoom ñoo fa nekk ñoom ñooy coordonné ñeneen ñi nekk Argentine ñu bokk balaa at mee jeex ñu dajale seen addiya ñoom tam ñooy tënk naka la ñuy dajale seen addiya. boo demee Italie tey sëñ Amdi Diop moo jiite daayira bi foofu sëñ Modou Kane njëloo àndal liggéey bi ak sëñ Modou Bousso Guèye bu ko defee ñoom nañ tënk ni noonu la ñu dajale seen addiya noonu lañ koy dajalee ñoom ñaari ndaje lañ daan am ci at mi. bu ko defee at mu njëkk mi ku mën a xaajal meneen at mi ku mën a mottali tey ay Afrique du Sud sànq li mu ma ko am na membre bu fa nekk ñooñu gox réew yooyu ña fa nekk bëriwuñ waaye dañuy fexe rek ba bu at mi jeex ñoom ñu yónnee seen addiya lu demee Brésil ak Corée du Sud ak Gambie ak Mali ñooñu ak France ñooñu noonu la ñuy coordonné ndax mbooloo ma fa nekk xañ na bëreegul ci genn fànn. boo ñëwee Sénégal tey Ndakaaru ak Touba moo fi nekk ñoom tamit ni ñu tënkee ne noonu la ñuy dajale seen addiya mooy fexe oyofal ko ndax comme joxeendoo benn yoon 200 000 xañ na mën naa metti ci ñenn ni waaye mën nga chaque ñeenti weer man ci li féete Ndakaaru ña fa bindu chaque ñeenti weer damay woote bu jaree jaar ma jaar ngir ñu wàññil la li nga war a joxe ñi joxe 50 000 ñu joxe 100 000 ñu joxe lañ mën. ku jàppandiwul it nga bañ a joxe nag balaa at mi jeex nga joxe sa 200 000 noonu lañ koy dajalee. bu ko defee bu ñu demee ba mois de décembre nag coordination yi dañuy daal di commencé collecte générale bi. nga xam ne fi ñuy centraliser li aju ci wàllu addiya yi mooy compte CBAO bi nga xam ne ca ndoorteel liggéey bi lañ ko ibbi woon ci turu sëñ Abdou Karim Kane nga xam ne moom moo yore signature unique bi. bu ko defee lépp loo xam ne képp koo xam ne sàkku nga ñu jox la numéro compte bi nga versé ko ci directement nga jox ñu bordereau versement bi ñu envoyé ko sëñ Dame Ndiarim sëñ Dame Kane professeur ak sëñ Mamour Kane ñi nga xam ne ñoom ñooy yor wàllu saytu bi. bu ko defee ñii dañuy versé directement ci compte bi ñu jox leen numéro compte bi ñii dañuy joxe espèce directement bu ko defee ñun dañuy collecté li ñu def espèce dem versé ko binduti bordereau versement bi diw moo joxe lii ak diw envoyé ko sëñ Dame Kane professeur ak sëñ Mamour ñi nga xam ne ñoo féete bitim réew it buñ dajalee lépp ci seen ndaje mu mujj mi dañ koy def virement bancaire wala kenn ci ñoom Modou yi di ñibbisi ñu jox ko mu indaale ko ñi nga xam ñoo nekk Brésil dañ koy envoyé wala Western Union wala yeneen canaux yi bu dikkee ñu versé ko ci compte bi. bu defee ñeneen ñi nga xam ne ñoo féete yeneen réew yi tamit ñoom tam dañuy envoyé directement noonu lañ koy def lépp ci coordination wu sëñ Dame ak sëñ Abdou Karim ndax compte bi lu ñu ci versé moom da koy jot ci portable am bu ko defee ci noonu la ñuy commencé xam ni fii lañ toll ci wàllu googu fii lañ toll ci wàllu dajale gi ba keroog ñuy agsi ci jébbale bi. jébbale boobu nag ren moom mooy ñeenteelu at bi tey boo xoolee ci ñeenti at yi nga xam ne moom la ñu dajale mën naa ni tey àgg na 80 millions ci ñeenti at yi ndax ñetti at yi passé yëpp. benn bu ci nekk bii am nañ ay 18 millions bii am nañ 19 millions bii am nañ 20 millions ren dajale nañ 21 millions 26 mille. kon mel na ni kon boo ko xaymaa ci ñeenti at yi kon
à peu près Baye Fall daje nañ lu jege 80 millions ci li nga xam ne moo aju ci wàllu jumaa ji. jërëjëf jëwriñ macha allah leeral yooyu leer na ci ni ngay coordonné liggéey bi ci wàllu Sénégal bi ñu nekk ak bitim réew ak fépp foo xam ne rek taalibe sëriñ bi mi ngi fii ci réew yi fasantikoo yi nga lim léegi. waaye xam naa ci liñ ciy jeexantale rek mooy ci bu ñu xoolee mën nga ni jaayante boobu mi ngi déparé ci 200 000 waaye ci xalaat léegi dañu gis ngeen xalaat ni jaayante boobu kat ci wàllu Baye Fall war nañ ko gën a xoolaat noo xam ne ni lañ ciy gën a boolee mbokki taalibe yi ba ci soxna yi xëy na ngeen def ko ay catégorie ak ñoo xam ne ñoom fii la ñuy commencé ñi commencé fii waaw ñi nga xam ne moom ñoo féete woon ci 200 000 dañuy continuer bu ñu ko mënta weesu kenn du ci wàcc loolu mooy wax ji nga xam ne moom lañ dégg ci biir xam naa ci loolu ci yan kàddu nga ci jeexantale ngir soññ mbokk yi nga xam ne bokk nguj ñi ñëw bokk ci ñu ko mën ak ñi nga xam ne bëgg ngeen ñu yamal leen wàccee leen ñu bokk benn kuréel goo xam ne ñoom dañuy joxe temps loolu nanga ngeen def tamit ba jublu ci wàllu googu ngir saytu liggéey bi foofu mu gën a yéwén ba nga xam ne ñii dañ bokk liggéey bi ñi bokk liggéey bi te du am benn jafe-jafe. waaw lii nag mën naa ni moo ma gën a ñor sax ci waxtaan bi waaw li ñu wax lépp lii moo ma ci gën a ñor li tax mu gën ma ci ñor mooy danoo xam li nga xam moom la ñu sëriñ bi yéene sëñ Cheikhouna li mu nu yéene wax dëgg yàlla xam nañ ko képp ku yaakaar sëñ Modou Kane moo tax muy wax moom nag lim man mooy gis lu baax gis loo xam ne wóor la ne lii boo ci defee sa halal doo ko rëccu ndax suñu borom moo ko wax suñu borom moo wax ni ku ma tabaxal ci jàkka ci àddina ma tabaxal la kër àjjana loolu suñu borom moo ko wax kon moom yéene ñu lu baax moo tax léegi nag ñun ñoo war a xam loolu xam gi nag warut a nekk xam ko nii rek maanaam xamuk jëf la war a doon jëf gi mooy lan fa ñu dajale addiye joo xam ne dafa jëm ci sëñ bi jëm ci jumaa ji mu wóor la ne lii lu leer la kenn mosu cee joxe benn 15 ba mu jàdd dem feneen fuujul ci sëñ bi ni ko Baye Ibrahima Diouf di waxee rek naa li jëm ci jumaa ji moom sëñ bi direct la ko yóbbu ci jumaa ji kon ñun ñëpp kenn ku yaakaar sëñ Modou Kane war ngaa fexe gëstu xool ba xam fan la ñuy dajale addiye ju jëm ci jumaa ji ma fexe ma fexe xam ko def ci sama addiye bu ko defee li aju ci wàllu liggéey Baye Fall yi li nga xam ne loolu lañ ci bëgg te fas yéene ko dox ci 2020 bii ba keroog jumaa ji ñu ko jébbal sëñ bi ba nekk ci yeneen liggéey ndax liggéey Baye Fall yi ñëpp jubóon nañ ci ne dootu dakk waaw day continuer ndax projet sëñ bi jumaa ji rëy na lool waaye yemul ci waaw wax nañu lépp loo xam ne yey naa am ci ab dëkk rek dëkk bu lislaam rek Touba Kane war na ko am kon mel na ni kon laxasaay kon fas yéene wuñu ko tekki mukk bu ko defee kon fas yéene ne def coordination boo xam ne dañ koy ànd ak gën ko yaatal ci mbokk taalibe yëpp te loolu mu wàllu jaayante rek la ndax ni ñu waxee woon sànq ni fixé wuñ ci 200 000 yi loolu faw ñëpp xamee ko noonu ndax sànq rek bi ñuy jébbale am na lu ma remarque boo xam ne bi sëñ bi wax lu ma marqué la ndax sëñ bi dafa wax ni juróomi saako ciment yee ngeen seen ci ginnaaw dafa dikk ñu ne daam ku ko fi indi sëñ bi laajte kan la ñu koy tegtal muy wër kooku ñu koy tegtalaat keneen muy wër kooku mu koy tegtalaat keneen ñu wër kooku ba sëñ bi àgg ci ki ko fa indi te kooku bëggul woon a feeñ sëñ bi moo gëstul boppam ba xam ne ab soxna la loolu daf ma marqué kon loolu mel na ni sëñ bi képp ku def addiyam fii ci liggéey jumaa ji sëñ bi du la bàyyi ak suñu borom rek du la bàyyi ak suñu borom kese kon mel na ni lijjanti boobu mu koy lijjanti mel na ni rafet njortu ci la. juróomi saako ciment loolu ci lim mel na ni bëriwut waaye ca fokk sëñ bi teg bari na kon kenn ku nekk war nga ko takk sa bopp foofu ci wàllu liggéey jumaa ji ci liggéey Baye Fall yi mooy liggéeyal sëñ Modou rek bu ko defee kenn ku nekk ngay góor ngay jigéen ngay mag ngay ndaw war ngaa fexe lijjanti ak foo mën a nekk ci àdduna bi ci gox yi ma fi seen nga nekk bitim réew wala nga nekk ci biir réew mi war ngaa lijjanti man de addiya ji ma yor mu jëm ci jumaay Touba Kane ji te sëñ Cheikh naa di ko liggéey nan laa war a def ba sama addiya dem loolu bu fekkee yow yaa ngi koy seet te di nga gis ku la ko laajit ñaar yooyu bu ñu dajee yow ngay seet noo def ba def addiya ci jumaa ji ba pare di nga gis ku la laaj addiya ji jëm ci jumaa ji nooy def ba joxe ko kon dootu jafe maanaam ku bëgg a tëdd ak ku nuñ ko xam nuñ koy waxee. ak ku bëgg wéetali buntu bi du leen boole. kon bu ko defee loolu ren ci yaatal gi wax ci wàllu waxtaan yi li ci jëm wàllu googu yaatu na ci bëgg nañ mu yaatu ci fànn yëpp bu ko defee képp koo xam ne da ngay jaayante ni nga ko waxee sànq ñi joxe woon 200000 moom 200000 jëm kaw kenn fa ñaanul yàlla arrière
képp koo xam ne mënoo 200000 te am loo xam ne wóor na la lii mën nga ko jaayante at mu jot yow bu ñu accès ci yow neel man kat mën naa jaayante juróomi junni kenn man mën naa jaayante fukki junni kenn man mën naa jaayante fukki junni ak juróom kenn man mën naa jaayante ñaar fukki junni kenn fanweeri junni lépp loo am man ko jaayante bu ko ci xeeb fexeel ba daal la nga jaayante te bind ko buñ koy jébbale loolu nga fexe ba mu nga matal ko loolu mooy l'essentiel te it nag loolu dañ koo leeral nii rek waaye at yi passé sax noonu lañ doon doxee amul kenn ku si mas a joxe lu weesu lu yées 200000 ñu ne la non 200000 rek la ñuy jël loolu mos ci am. amul kenn nit ku si mas a joxe lu ëpp 200000 ñu la non 200000 la yem donc loolu xañ na ren dañ koo leeral ngir bu gën a leer rek waaye lu daka jekk noonu lañ daan doxee te it anonymat total moom moo ci am maanaam amul kenn ku la mën a wax ni kii moo matal 200000 kii matalul 200000 kee nangam xanaa sëñ bi liste bi ñu koy jox xanaa kon nag ñu xam ni loolu lu leer nañ la sëñ bi la jëm ñoo xam ne liggéey bu nu nangu la loolu du ñun ñoo koy wax sëñ bi moo ko waxal boppam alhamdulilahi rabbil alamin kon loolu daal lu ma ñor la te it nañ ko ànd ak nañ ko war a àndal ñëpp ñi féete Touba na am coordination boo xam ne moom moo fay nekk si Baye Mor Ndiaye ma nga fa dinañ moog Cheikh Ndiirou nañ tànn ay coordinateur yu fa nekk li féete Ndakaaru Gora Diaw mi ngi fii nañ am keneen ku ñu ut ku ànd ak ñun ci wàllu googu li féete Italie tamit am na coordination bu mag boo xam ne waa Italie ñoo ngi koy ñaan te loolu wax dëgg yàlla damay yor seen kaddu ci soññe boobu ndax sëñ Amdi Diop waxtaan nañ ci bu yàggul sëñ Modou Kane Djilwit dañ ciy waxtaan. Italie mbooloo mu bari ñoo nga fa ci taalibe sëñ Modou Kane mbooloo mu bari macha allah te Italie dafa mas a nekk dëkk boo xam ne ay jàmbaar ci waa kër sëñ bi ñoom ñoo fa jiitu samp fa loo xam ci ak taalibe tout tànk ya nga xam ñoo leen fekk si war nañoo gën a góorgóorlu macha allah ay jàmbaar lañ waaye nag war nañoo gën a góorgóorlu ba li sëñ Mountakha doon wax naa bu mu laal suuf liggéey boobu fa mag ñi di liggéeyoon Italie mu bañ a laal suuf bu ko defee ñoom ñëpp ñu adhéré ci daayira yi fa nekk bu ñu adhéré ci daayira yi ba noppi ñu fexe ba liggéey bii kenn bañ leen cee jiitu même boo mënul 300 euros la nga mën joxe ko même boo mënul 300 euros ba pare adhéré ci daayira yi surtout Italie bu ko defee bu Italie weesoo Espagne ñoo ngi leen di lancé benn appel pour kaf ña fa nekk ci daayira sëñ bi ñu booloo seen biir ba pare bokk ci daayira ba pare dugg ci Baye Fall yi waa Espagne ñu dugg ci Baye Fall yi ndax boo xoolee liste bi nga xam ne mooy liste diaspora bi bu weesoo Espagne Italie moo ci waroon boo weesoo Italie Espagne moo ci waroon topp te ba léegi Espagne des na du seenu ñàkk passif nag xam ne wàllu coordination bi ak wàllu déggante bi moo des te loolu duñ jóg di ci dox ngir loolu mën a wéy bu loolu wéyee bu Italie Espagne wéyee Amérique ña fa nekk tamit bari nañ te it war nañoo booloo ndax mbooloo boobu mooy tax ñu mën a jëfandoo mooy tax ñu mën a agsi ci sëñ bi kon loolu tamit ñu ngi leen di lancer appel ñi féeti États-Unis ñu gën a booloo gën a nekk benn ñeneen ñi nekk ci yeneen gox yi fasanti ko ci àdduna bi yëpp wax dëgg yàlla ay jàmbar lañ di nga gis ay réew yoo xam ne ña fa nekk bariwuñ waaye ña fa nekk ku si néew tey ñëpp ay dox tey boo demee Brésil ak Argentine ay xale lañ waaye gis nga doxin bi ñuy dox ci Baye Fall ñetti at yëpp tey boo demee Corée du Sud sëñ Kana Diaw ak sëñ Jili Diaw ñoo nga fa macha allah tey boo demee Afrique du Sud ña fa nekk aussi ay bon pëstef lañ boo demee Mali gox yooyu noonu mosuñoo manqué benn yoon kon wàllu googu ñoo ngi ciy lancé appel yamul Sénégal ak Dakar ak Touba rek ñi nekk fépp kenn ku nekk la nga mën te fas mën koo jaayante rek yow njiit la fa nekk rek fexeek ni ko man kat nangam dinaa ko jaayante ci at mi incha allah. macha allah jërëjëf jëwriñ ci leeral am solo yi xam naa ñu jox la kàddu gu mujj rek nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo la doon seetaan ak waa équipe Touba Kane TV sant la bu baax tamit sa taxawaay ci liggéey bi ndax xam nañ li ngay daj ci wàllu coordinateur bi nga xam ne moom lañ la def rawatina tamit wàllu liggéeyu Touba Kane TV bi xam naa sa kàddu yi mujj ci liggéey bi incha allah ñu jàll ci yeneen liggéey yi nga xam ne moo nekk suñu kanam. waaw di sant bu baax rek di xam di wax ne tamit ci li jëm ci wàllu coordination am na groupe WhatsApp boo xam ne bi liggéey bi sosoo créé woon nañ ko tuddee ko Baye Fall sëñ Modou Kane liñ ci jublu rek mooy soññee mënoo kenn ku nekk nga jël portable am soññ ko kenn ku ne nga jël ab woo ko yu demee noonu donc comme jamono dox na ba
ay jumtuwaay xarala am na yoo xam ne mën nañ waxandoo benn nit mën naa waxandoo ñëpp di ko dégg ci àdduna bi te mën nga cee soññee loolu moo tax ñu créé groupe bi créé wuñ ko pour di wax lu dul noonu wala di non yëpp amuñu jotam lenn rek moo tax muy ñëpp mën a déggandoo ñun ñi nga xam ne ñoo bokk benn pas-pas jóg bokk benn sëriñ bokk benn jubluwaay loolu lii bu amee dina gën a yaatu groupe boobu dina gën a yaatu ci képp koo xam ne jaayante nga bu dugg ci liggéey bi buñ la ci dugalee nga xam ne pour loolu la amuñu dara luñ ci def lu dul wàllu goog ci wàllu coordination kon li ñuy def mooy ñaan sëriñ bi ñaan ci barki sëñ Modou Kane suñ borom defal tawfiix taalibe yëpp defal leen gudd fan defal leen wér defal leen teraanga joo xam ni lii nga xam ne moom la ñuy nekk di ko bokk di ko liggéey kenn ku nekk lañ fiy dajale ñun ñëpp ñu dem ba kenn ku nekk mën ko def yow dong ndax yéene yi ak pas-pas yi moom leer na ma ni àgg na foofu kon nag yàlla na yàlla defal ndimbal ba li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg ci jumaa ji ñu dem ba defal ko nu kawe njortam na nga xam ne noonu la sëñ Touba waxe woon ca jumaay Touba ba ko jinne yi malaaka yi fekkee ca géej gi ni ko jumaa ji la suñu borom maykat dañoo bëgg nga jox ñu ko ñu def ko wurus mbaa jamaa ak foo ko bëgg ci àdduna bi sëñ Touba ne leen kat li ngeen wax baax na lool waaye nag ngeen bàyyeel ma ko ndax damaa am ëllëg ay waa kër ak ay njaboot yoo xam ne damaa bëgg ñu barkeelu ci kon nag noonee nga xam ne murid dem nañ ba def ko jumaay Touba ji ba ku ne mën ko sagoo ñun ñii jumaay sëñ Modou Kane ji nga xam ne moom la suñu Seexna di tabaxal suñu borom fii ñu dem ba def ko noo xam ne nu kawe njortam la barke sëñ Touba ak Cheikh Ahmadou Kane محمد كان فضله لا ينتهي ولو كرامات تحيره قولا